bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki daare xam-xam maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dolli ñu tawfiq. su ko defee ñu ñëw ak yéen ci lenn ci li nga xamante ni moom mooy laabir yi nga xam ne sëriñ bi daana ko def du ko jëmale ci mboolem jullit ñi. sëriñ bi dafa indi fii ñetti laabire muy ñett njariñ yoo xamante ni yu mu joxe la, yoo xamante ni lenn ci saar yi nga xam ne nekk na ci alquran am na ko. sëriñ bi dafa wax ne wa iza aradta an takuna maxfuran ka yawmi mawlidika fa dum ala qiraati surati duxaani qabla nawmi. nee na su fekkee ne danga bëgg am njëggalug yàlla, njëggal goo xam ne yàlla daf lay jéggal ba nga mel ni nga xam ne ba ngay gëne àdduna, bis ba nga gëne àdduna na nga meloon ci set ci ay bàkkaar, yàlla jéggal la ba nga mel noonu ci set ci bàkkaar. nee na loolu soo ko bëggee na nga sax di jàng suratu duxaan lu jiitu ngay nelaw. kon loolu mooy njariñ bu njëkk bi. njariñu ñaareel bi mooy li mu wax ne wa iza aradta risqa kulla yawmin fa dum ala qiraati suratil waaqiati qabla nawmi. nee na su fekkee ne da nga bëgg am wërsëg, yàlla sunu borom tabaraka wa taala dolli la wërsëg, yaatal sa wërsëg, nee na bët bu set su boobaa nee na nga saxal di jàng suratul waaqia lu jiitu ngay nelaw. bala ngaa nelaw guddi rek nga jàng suratul waaqia. nee na loolu sunu borom tabaraka wa taala dana yokk sa wërsëg boo ko saxalee. njariñu ñetteel bi mooy wa iza aradta an takuna masuman min fitnatil qabri fa dum ala qiraati suratil mulki qabla nawmi. sëriñ bi nee na su fekkee ne da ngaa bëgg a am ak mucc, sunu borom tabaraka wa taala musal la ci fitnay bàmmeel, nee na nga sax ci jàng suratul mulk, saaru tabaraka na nga sax di ko jàng guddi gu jot. waaw bala ngay nelaw daal na nga fexe ba jàng ko, ndax boo ko defee rek sunu borom tabaraka wa taala incha allahu dana la musal ci mbëggulum bàmmeel. yàlla na yàlla defal dégg ak topp. in uridu ila al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai wal